benn sëriñ boo xam benn taalibi boo xam dafa wax ne damaa taxaw ko sëriñ lu mat ñeent fukki at di ko liggéeyal sëriñ boobu xawma ko dàq jaamu yàlla jàng alxuraan ak julli ak woor xawma ko dàq ba mu demee ba ñeent fukki at yi des ay fan yu néew mu ni ma ñaata at lañ dala ànd ma ne ko mat na ñeent fukki at mu ne ma maa ngi nii di waaj a faatu waaye du ma faatu ci diine ji fi mu toll nii diine islam ji ci jeneen diine laay faatu ma ne ko sëriñ bi ana loolu lu ko war a waral mu ne ma loolu mooy lu suñu borom dogal ci man yàlla nag laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun la muy def kenn du ko laaj te nit ñi luñ def ñu laaj leen léegi daal benn àq moom nga ma deseel ma ne ko mu ne ko su ma faatoo danga ma téye ba guddi nga yóbbu ma bërëb sàngam boo demee nga teg ma fa kees bu ñu fa indi na nga jël kees googu indi ko ci jullit yi lu ñu waroon def ci man ñu def ko ci te kees gii ma nekk nga bàyyi ko foofu nee na ñu am ñetti fan mu daal di soppiku ma bëgg mu wax baatu laa ilaaha illallaah mënu ko wax kanam gi ñuul kukk mu faatu nee na ma jooy ci jooy yu tar waaye ginnaaw bi ma jooyee ba samay jooy dal ma xalaat ni nee na woon na ma benn ak moo ma des sama diggante yow muy ak boobu nee na ma jël ko def ko ci kees gi yóbbu ko ba foofu ma toog fa bu ma toogee bu bës set mbooloo indi ak kees ni tegg kees googu rek ñëw jël si sama jabal si sama kees ba koo jël yow man leen ay taxaw leen lu xew nee na am ku ne ma man de kii ñu fi indi nii kilifa ak làbbe la boo xam ne ànd na maa moom man ñeent fukki at waaye bu mu demee bay waaj a faatu dafa wax ne du faatu ci diine ji mu nekk ci yeneen diine lay faatu dafa maa waxoon nag ni ma benn àq moo ma des sama diggante yow mooy bu ma faatoo nag ma def ci kees dem ba ci béréb sàng nga teg ma fa kees ga fa nekk nga jël ko indi ko ci église bi ñu def ci ñu def te sama kees gi nga bàyyi ko foofu mu mel ne suñu borom noonu yi maanaam dafa neexut a takk nii bu ko defee nit mën naa ànd ak sëriñ nit dana nekk di jëf-jëfi waa àjjana di jëf-jëfi waa àjjana ba benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa safara dem safara naka noonu safaan bi nit dina jëf-jëfi waa safara di jëf-jëfi waa safara di jëf-jëfi waa safara benn saa rek dese ko mu jàdd jëf-jëfi waa àjjana dem àjjana gis nañ ñoo xam ne jóg rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tax a jóg di jéggi ay jéego jëm ci mujj ñu lu dul tuub bokk ci borom maqaama yu kawe yi bokk ci saxaaba yi tàmbalee ci Sidina Omar radiallahu taala anhu defe naa ne xisaam waxtaane nañ ko ay yoon moom it ndax Fatimatu bintul Xattaab rakam bu jigéen boobu Zayd ibnu Amr ibnu Nufayl doon boroom këram moom it bokk ci al asharatul mubashira bil jannati bi Seydina Omar jógee ne day dem rey ko alayhi salaatu wasalaam daje ku ne ko yow yaa ngi wacc li gën a itteel di dem ci loo xam ne bu itteelee it du la jik ne ko loolu lan la mu ne ko yow sa jigéen gi nga bokkal ndey ak baay dugg na ci diine jooju ngay wax te Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga wax ne da nga koy rey boo ko reyee da nga ne Banu Hashim daañu la bàyyi ngay dox ci kaw suuf si mu ne nga ne lan mu ne ko Fatima bintul Xattaab moom mu dey di soxna Zayd moom mu dey dugg na ci diine jooju ngay wax mu ne déedéet baax na fekk Seydina Abdullah ibn Mas'ud ma nga fa nekk di leen jàngal suuratu Taaha maa anzalnaa alayka al-Qur'aana litashqaa illaa tazkiratan liman yaxshaa ilaa aaxirihi Seydina Omar dégg na baat bi ñuy jàng suuratu Taaha waaye sori na leen ba xàmmeewul baat yi mënu koo teqantal bi muy ñëw Fatimata bintul Xattaab dal di fab kayit wi def ci suufu tànkam ci suufu poojam Abdullah ibn Mas'ud daal di dugg làqu nëbbu te Seydina Omar moom ku ñàng la woon ku bari doole te soxar te bari ay bari histoire daal ci mbiri àdduna ba mu tuubagul bi mu agsee ne ana li ma dégg lan la ñu ne ko dégguloo dara da ngeen may fooye li ma dégg ci sama nopp laa wax leen ma lan la yow dégg naa da nga tuub yaa ak sa borom kër mu dal di jóg taxaw ne ko xool rek mu talaata ko kanam gi di nàcc du mu gisee nag deret ji mu dal di daal xolam dal di yëngu mu am yërmande daal waaw wan leen ma li ngeen doon jàng man defe naa sax man butul danaa tuub danaa dugg seen ne ko yii duñ la ko jox nga di ko xotti wala nga di ko lakk mu gëñ ne leen li ma wax dëgg la ci man bi mu waxee loolu nag Seydina Abdullah ibnu Mas'ud waaw wax de Abdullah ibnu Mas'ud daal di ñemee gën nag Sayyidatuna Fatima bintu Xattaab ne ko nag lii alquran la waxi yàlla